واجلب لمن يقرأ خير مراد واسلك يا رب الورى خير مراد Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal. Ibnul Xadimu Samat réew maa ngi lay nuyu tey ñaan yàlla may la dimbal yàlla nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon yàlla nga yeggale. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax a baax a baax a baax am mbégte lool ci teewaay bi nga xam ne rajo Touba Fall teew na fi 105.0 ñu fekk nu fi ñu xam ne ñoo bokk liggéey bi ñu war ànd ak ñoom liggéey bi. ñoom fi nag ay kilifa yoo xamante ne bii dañ fee teew sëñ Moussa Fall teew na fi moom sëñ Badara Fall moom sëñ Moussa Darou Dimb mi ngi nii ci feggoog ñun moom teew na fi di sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridine waaye sëñ Bàcc Kan tamit bokk ci seex yi nga xamante ne bii seex yi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waa kër sëñ Mor Kumba Kan moom itam teew na fi ak yeneen i kilifa sëñ Assane Mbaye ñoom ñëpp teew nañ sëñ Ibrahima Kan waaye sëñ Mbacke Thiam ñoom ak it mboolem sëñ Fallou Thiam ñoom ñëpp teew nañ fi nga xamante ne bi bis bi rek moo leen yëkkati ñu ñaan nag ci daraje Cheikh Abdou Lahad Mbacke yéene ji nga xam ne moom la sëñ Thiam am ba taxawal bis bi nga xam ne yàgg na koo def lool yàlla suñu borom defal ko ci tawféex ci daraje Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul xam naa du ñu guddal bu ko defee kon xam naa dañuy jox Serigne Sarix Thiam kaddu gi bu ko defee moom mu wax ci turu Serigne Thiam ak bis bi ni nga xam ne noonu la demee xam naa sëñ bu ko defee boo mën a jege tuuti. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim bëgg borom Touba gëm borom Touba wóolu borom Touba doyloo borom Touba di bëggee xis day borom Touba ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yokk aw fanam te defal ko wér di ñaanal sëñ Amdi Khady Fall xalifa général Baye Fall sunu borom yeggale yéeneem ci yoonu Baye Fall waaye di ñaan bu baax a baax itam sëñ Sidi Mbacke mi Cheikh Abdoul Ahad suñu borom yokku fanam baax defal ko wér di ñaan sëñ Cheikhouna mi nga xam ne mooy borom kër gi te kii woote màggal gi di sama xalifa mooy wasilaam moom itam suñu borom guddul fanam te defal ko wér siyaar bu baax a baax sunu mbokki kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk di sëñ Modou Moussa Fall mi nga xam ni mooy doomi sëñ Bada Fall moom sëñ Modou Moussa Fall ak sëñ ma Samba mii nga xam ni mooy doomi moom itam sëñ Daaru Kan ak sunu xalifa nun ñëpp di Serigne Cheikh Thiam diwaan ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax ak ku mel ni Serigne Fallou Thiam mii itam moom itam suñu xalifa ak ku mel ni sëñ Mbacke Thiam ak sëñ Modou Ablaye ñoom itam ñu ngi di ñun ñëpp di bokk ak Serigne Baye waaye di siyaar bu baax a baax itam ku mel ni sëñ Assane Mbaye ak sëñ Moussa Mbaye mii ak mboolem ñu fi teew ñëpp rek ku lim doomatal wala nga am ñoo bàyyi kon ñëpp ku fi teew rek ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. di xam ne bis bi moom day bis boo xam ne dafa làmboo lu bari ndax jëkkër Cheikh Abdou Ahad di wàcc daawoon na ko def moom Serigne Thiam di ko defal suñu baay bi suñu wàjjur wàccee rek ca déwén sa la ko tàmbalee wàcc 1985 84 la wàcc waaye 85 la ko tàmbali di ko def ca Kajoor te suñu dëkk booba di diiwaan Thiam waaw yàlla dogee nag mu di ko def foofu ba nit ñibbi si Touba nag ñu am dégg Cheikh Abdou Ahad wàcc te kenn ku ne xamal na diggante sëñ Ibrahima Thiam ak Cheikh Abdou Ahad nga xam ne bi mu toogee ci jal bi rek la daal di ñëw jël si sëñ Ibrahima Thiam suñu wajur dëkkoo ko ba ni mu wàccee liggéey muy kóllëre gu yàgg moom mii nag mu bokk ci njabootu sëñ Abdou Ahad moo sëñ Modou Ablaye mi nga xam ne moom itam sëñ Abdou Ahad la ko sama baay jébbaloon moo waral bi mu wuññeeku nag am ndigal ci sëñ Cheikhouna am sëñ Abdou Ahad ngir boole ñaari bis yi muy bisub Cheikh Abdou Ahad ak bisub sëñ Ibrahima Thiam kon dafa mel ni bis bi dafa làmboo ñaari cant ak ñaari ñaan ak itam nag mboolem sëti sëñ Modou Thiam diwaan yëpp ak mboolem nag taalibe yëpp ak jullit yëpp ak fu ñu mën a féete muy bis boo xam nag bis moom fonk la ndax maanaam wàccaay bi mu koy waajal mën nañu wax ni bu koor gi amee ñaar fukki fan rek lay daal dem ci sëriñ Cheikhouna mu Cheikh Abdou Ahad daal di koy laaj ndigal waaye su ko joxee ndigal rek ci lay daal di tàmbali nag moom nekk ci wàccaayam ci kaamil alxuraan yeeg jàngkati xasida yeeg mbokki taalibeem yi nga xam ñëpp dañ ko war a yëgal ak waajtaayu bis li ci war a dem ak lépp daanaka bu koor gi amee ñaar fukkam ba bis bi ñëw ba muy jàll dootu am benn yitte wala benn maanaam jot lu jëm ci bis bi rek kon bis bi bés moom fonk la ñuy ñaan ci dara ji Cheikh Abdou Ahad mi nga xam ne moo la koy defal ak dara ji suñu wajura suñu borom gën koo kartanal gën ko fee yàggal te defal ko wér defal ko jàmm ak tal ba ni mu ko yéenee
mu attane ko ni mane ko ni te ñi nga xam ne tam noo di ay rakkam ak suñu xalifa bii kenn ku ci nekk li nga ci yéene suñu borom dimbalal ba nga man ko ni nga ko yéenee lépp ñu liggéeyee ko Sëñ Touba te ñu am ci ngërëmu Sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. soxna si noo ngi lay siyaare di leen ndokkeel ci bis bi di leen sant di leen gërëm bu baax a baax bii rajo day moom ak bii télévision day mooy rajo Touba mooy télévision Touba ndax yéene yoon wi kon bu Touba xewlee rajo Touba Fall ñëw teew kon lépp mat na fekkante ne nag rawaate nag ñi nga xaay tey ñoom nga fekk fii ñu teewee bis bi day soxna si Sadikh Thiamé maanaam tënk na liñ ci war na wax lépp ndax li mu làmboo ma bari ba nga xam ni boo ko doon saraa tey ngir ñi xamul mën a xam bis bi jant bi dina ko may jotaay bi dina xat ci loolu ndax bisub Cheikh Abdoulaye Ahad ci lañ ñi ko barkeeloo waaye nag def ak Sëriñ Tuubaa la moo tax mu sax ndax ba mu waxee ba sëriñ Thiam ma diggéen bi mu annoncé bis bi di ko barkeelu di ko màndaxe li ñu naa soo bëggee barem ndox teer koogos ndox da ngay dem sotti ko ci ak dex ni ko moo boole na am ndox loolu mooy bis bi tey ndax bis bi sëñ Modou Thiam diiwaan moo ko tax a jóg ngir nu barkeelu nag ci Cheikh Abdoulaye Ahad ngir barkeelu nu màgg gi ni màgg sunu maam yooyu nga xam ni moo gàddaayan dëkk bu ñuy wax tëggu jub nay dem fekk ku tedd ki njaareem nga gis kiimaan gu mel noo tam feeñ na tey ci bis bii bi tax ba muy gàddaay di dem ba mu tolloog dëkk bu ñuy wax jëmatil la am ba muy romb dëkk bu ñuy wax njóob baasal la am ñu daw ne jëmb jii dem day umpale wunu ni li ko topp ci ak njaboot gu ndaw ak toot tànk ndax moom dafa aar woon daa xëy rek gàddaay te booba lii Kajoor moo ci ëpp barke ëpp ci maanaam li ñuy wax am koom ci alal ak nag ak xar ak bëy ak leen waaye ba mu gàddaay dem ci tedd gi day du ma fi bàyyi dara ne lépp dem fekk Sëñ Tuubaa njaareem ba mu ñëwee ne ba tolloog dëkk bu ñuy wax njóob baasal am ñu daw ni lii lu si xam ndax ñii de bala ñu yegg njukki ñëpp dee ñu ne nañ dem laaxani ko Sëñ Mor Kumba Kan mbaal ñu daw wax ko booba nag moom la Sëñ Tuubaa séddewoon barke ak barkeelub Kajoor bu ma saa takk lu mat juróom-ñaar fukki naari góor dañu takk topp ci moom yi jiitu ko yi topp ci moom yi fete ko ndeyoor yi fete ko càmmoñ ba ñu dikkee xibaar ko daa daan takk leen fas yi ba mu génnee ñu takk fas ya dawal booba seex yi dañuy dawal ba ñu dawalee ba muy tolloog tundu jëmatil wa Mamour Kumba Kan jaar ci kanamam ni ko gawar bi lii lu mu doon muy ko nam ma dem njaareem kooku ñu fay wax nga xaay bëkk démboo laa dégg ab wooteem ma deman kel nga xaay li ma fa joxe ci saqi dugub joxe ko fi nage gàmmo ma dem doon siyaare sabab sëñ foofee ka ñu ndib sëriñ la ma di ko siyaare mu ne ma dama am dénk bu may dénk ba mooy ay caalee ngi biiw di fëkki cóoj yow nag boo demee na nga dénk njaboot ga ñu bañ a bokk ca cóoj yi ñuy fëkk nee na mu ne ko nag ginnaaw nam li ma joxe ci sax njuróom reere gàmmo joxe ko ci nagi gàmmo ba léegi maa nga toll ci cóoj ba caali yi bëkk démboo rek li ma fëkk damay fas yéene bokk ca caali yi fëkke waaye dootuma nekk cóoj ñu li ma fëkk loolu ma yóbbu njaareem mu ne ko kooku nga jëm ci moom ngir bëgg doon caali da nga jaar sama kër ma ganale la fa ba ngan gi mat nu door a àgg ci moom maa ngi way ànd mu ne ko jóg naa te du ma dëpp moom ba mu nangul ko ñu bokk jaar mbaal fukki juróom-ñetti fan yoo xaay bis bu nekk Mamour Kumba Kan rey yëkk woo xaay wi bu doon léegi mi dang la jar bojji am juróom
moom la ñuy defee reer ñu fa ñu tënd wépp ñu ci tënd wépp ci fa la ñuy reere ba mu juróom-ñetti fan mu ne ko nag léegi nag bu la soobee nu àgg njëriñ mu ne ko waaw léegi nag teraanga jëm nga xamante ne ko teral ak gor tëral ko as gor ko teral ko léegi njaboot gi kon nañu fi des te noonu maag yow nu àgg njëriñ mu daal wut ci tuut tànk ya ay benn ñu àgg ak moom njëriñ ba mu yeggee Mamour Koumba Kane moo ko nuyale wax xisa ba na mu demee ku tedd ki ne ko nag kon dañ lay ñaanal waaye dañ lay boole suñ moor mii soo demee nag dëkk ba nga gàddaa yoon di tëgg junne noonu nga ko wax mu ne waaw mu ne ko boo demee ba fa delluwaat na nga teg ci diggante bi ba mu wëññi koo Mamour Koumba Kane ànd ak moom dem dalal ko dëkk fu ñuy wax garaam ba mu fa amee lu mat at mu xatal waa garaam ni kii kat bu fa yàggee dootuñu am dëkk ndax léegi sañ ci caamin la ñuy wax ñu dàq ko fa ci lañ ñëwee nag Mamour Koumba Kane andi ko Njóob Basel ca la man Njóob mu dagal ko suuf si diwaan ci am seet ñuy wax tey mu di ay kilomètre carré waaye kere bu si xam la at wootee nag ni képp ku am fu ñu néeg Tuubaa mooy sa seer yamal xiyam la diwaan googee nag gental ci seen i néeg ba léegi nag batin baa nga fa ndax sëñ Mour ci am diwaan mooy nga xam moom lañu ko sancalan ba léegi miiral nañu ko fa la war a mat nangami téeméeri mètre carré yoo xaye ba léegi ñu ngi koy màggal ba loolu amee kon bu sëñ am di kan mii sëñ ma Samba kan bokk ci sëñ Mor Koumba Kane teewee bis bii surtout maam Cheikh Fa Babou dina sëñ Moustapha dikk teewee bis bii kon bis bii moom li ñuy wax na ala daw me na moom lépp àgg na dañuy wax nag bu ñu waxtaan ba noppi léeg-léeg nga ndax mënu ko leen ci xam ci lu mën a wax lépp bari na waaye xat na waaye loolu nga laaj ci Cheikh Abdoulaye Ahad kooku moom lañu séddee ndax sëñ bi daa séddale boppam kenn ku ne mu am la mu séddee ci boppam set ak setal nag loolu la ñu séddee Cheikh Abdoulaye Ahad maam soxna Fadal Mbàkke bi mu dem da koo dénk ni ko taalibe yaa ngoog taalibe yi nag xaj ak xajal xaj nag jigéen ñi dañ ko xam ñoom jigéen ñi jur doom di boot dañu xam lan mooy xaj bu ko defee nag xajal nag mooy boo dikkee ko tilimaayam xaj mooy fóotal ba mu set nga xajoo ko nga boot ko xajoo ko loolu dénk Cheikh Abdoulaye Ahad Cheikh Abdoulaye Ahad ba mu ñëwee loolu la jëfe daa wax ni ñëw leen dëkk si Touba ku dëkk si Touba raw nga ñëpp ñëw wuy si ko bi ñu ko wuy see nag mu xool jaam ñi ñoo daal di tilim ju mat sëkk mooy leen nag sama bakkan bii laa teg na ci ngeen set wecc dëkk Touba ndax si Touba gi mooy Touba googee ci àjjana ku fi dëkk yaa ngi foofa ci la nekk raxas dëkk bi génne fa li fi nekkoon lépp ba mu set wecc tey boo doon wër àddina ba mu daj Touba dañ ko gis foo mën a dem ci àdduna du ma tuddi tur du ma tuddi pays waaye pays boo mën a dem ci àdduna boo ko méngalee Touba ci set ak sellal Touba du ko dab sax lu toll ni taran kon Cheikh Abdoulaye Ahad moom li muy jëfam mi ngi mel ni nga dem géej di ca taxa kook ndax moom sa borom ma ko baaxee loolu ba mu ne Abdullahi nga xay tur yëpp moo ci gën a moo ci jëkk moo ci gën a màgg mu teg ci Ahad kooku moom kon matal na moom daa jaxase aw turam ak tur yàlla kooku kan kenn mënatu ko tagg ndax yàlla ko jëkk taggal boppam kon daal li ñu ñaan yàlla mooy bis bii nu teewe tey yàlla nañ ko yàgg a teewe te at mu nekk moom sax mu xalaat nañ ko wax rek di ñaan waaye Serigne Touba moom lépp loo xaay da nga ko sof ci moom fasal na nekk pas-pas bu dëgër ci yow te xam ni sa ren ju nekk sa déwén la koy dàqal ndax moo ko wax sa ren ju nekk sa déwén la koy dàqal kon nag rajo bii ngeen fi indi ak télévision bi ngeen fi indi yàlla na nekk télévision ak rajo international bi jaay Seydou Bassar barke bis bi te insha allahu rabbi noo ngi ñaan ci barke Cheikh Abdoulaye Ahad di ko ñaan ci barke sëñ Modou Thiam diiwaan di ko ñaan ci barke maam Bat si la diiwaan di ko ñaan ci barke Cheikh Mouhamadou Kara si la diiwaan bis bii bu nu fee teewaatee diiwaan nun ñi fa daje ñëpp kenn ku ne dina yokk ba yëg ko ba xam ni yow bis bi yokk nga ci bu ngeen fi dellusiwaatee yàlla dafa bokk dajawaat waaye di ngeen waxal seen bopp yéen ni wax dëgg yàlla day yokk nanu tubaarkàlla macha allah kon nag jërë ngeen jëf tawfiq ak taysiir. jërëjëf mbokki rajo Touba Fall FM 105.5 studio Al Mourad jërëjëf mbokki internet Mourad TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ñu ngi toogal nag Baye Alaaji Serigne Thiam Baye Thiam
Baye Thiam Cheikh Abdoulaye Lahat moom nag fii lay amalee màggal gi ci diwaanu Daaru Saw mook ay mbokkam ay xaritam ay rakkam ak i wëllëreem xam naa rek dañ koy dékk sunu micro rek mu ruusal ci ay kàddoom nag ban at la tàmbalee amal màggal gi ak ban yëg-yëg la am ci bis bi ak kan moo nekkoon Cheikh Abdoulaye Lahat mi nga xam ne moom lay amal bis bi nga xam ne mooy bisu Cheikh Abdoulaye Lahat Baye Thiam. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yëpp bokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di siyaare ñëpp di bal wax ñëpp tey bal ak ñëpp di leen ñaan ci yàlla ak yonent jëm suñu tuwaanu teew ko at yu bëree bëri bis bi nag maa ngi ko commencé 1985 sans waajur sëñ Ibrahima Thiam Diwane mi ngi wàcc bu liggéey 1984 ma commencé ko 1985 ba léegi nag ñaari ati commune bi laa ko defut te wàcce nañu koy kaamil dañu ko jàngut booba ak léegi Alaaji Cheikh Sall moo fi fanaanee jàng léegi sa jarbaat rax na ci muy Serigne Habib Gueye ñooy fanaanee guddi gi bëccëg bi dañu ko yendoo wàcce kaamil guddi gi dañu ko fanaanee jàng di ci sant nag koo xam ne kii ni moom mënu ma ko bañ a sant muy sëñ mu Dramé njukki moo jiite njàngum kaamil mi te egg na ci foo xam ne fi mu nekk nii kawe na sama njort dañu maa tere wax lim bi sax waaye lim bi mu ciy jàng takku na lool ndax ci ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett arafu Tuuba la commencé woon ak man di dem ba yàgg ak ñaari kaamil yi sëñ Blaat boobu sëñ Blaat a ngi fi ñuy dem ba sëñ Blaat wàccu bu liggéey may def bis bi di yëngu ci bisu sëñ Blaat bi sëñ Seexuna am sëñ Blaat xamal ma ni ma boo leen ñaari bisi muy benn boo ko defee yàlla dee ci bëgg te bisub sa baay ak bisub sëñ Blaat kooko boole dee ci bëgg ma boole ko muy benn boobaak léegi maa ngi koy def am ci kontaan lool nag yëg-yëg bi nga ci am nag mooy ak cant ndax at mu nekk dinaa ci def loo xam ne lii defuma ko woon daaw kon loolu ak dolliku la suñu mot danaay moom ma wax nag moom yàlla rek laa koy bàyyee ndax at mu nekk dina ma jàngal junniy kaamil ñeenti at yi passé daf maa wax ne ma bis bi dootu yow maa yow ko bokk parce que lii may def gis naa ci sama bopp te sëñ Blaat feeñu na ma te it mag la moo xam ne mii fi mu nekk nii bu fekkee sëñ Muntaxa ko magit la mu ko magi bëriwut parce que mi ngi si juróom-ñett fukk ak ñeent te du waxee sagum alxuraan dong toolam ci lay xëy ci lay wàcc parce que sama man ma xeebu mii yoruma munuma amuma képp ku may jàngal junniy kaamil yàllaa tax ak alxuraan di sa tool waaye du saa man kon ma di ko sant nag te di ko ñaanal fan wu gudd loolu ànd ko wér ak wéru njaboot gi beneen bi ci des di sant sama bokki bopp yi góor ak jigéen mag ak ndaw di sant ñii ma dëkkal ndax ba mis mel nii ñoo tax ba ma koy commencé yëngal ba léegi noppaluwuñu ñu ngi dox guddi ñu ngi dox bëccëg ànd koog man maa ngi sant ñëpp di sant sama jara bi taxaw nag di sëriñ Seexuna Ñang ndayam di sama rakk nu bokk benn bàyyi mooy seen xalifa maam maa ngi koy sant cant koo xam ne bii am na fu mu commencé waaye amut fu mu yem di ko ñaanal fan mu gudd loolu ànd ko wér xéwal yu bari lool te barkeel ak indi yaayam ak ñëpp nag waaye nag ñun seere ni sant naa ko léegi nag jërut guddal sant naa ñëpp dëkkandoo yi am ji jàmm yi képp fooy jóge ba ñëw fi maa ngi ñaan ci yàlla yonte jëmi Cheikh Abdou Lahat sa borom yàlla def sa tànk yooyu nga dikk ak yenn lépp sa borom def ko tuyaaba yéen ñi nga xam ne nag yéen waa rajo Touba Fall maa ngi ñaanal sëñ Cheikh Ndigal mi borom rajo bi ndax moom waajuram laa jëkk a xam ci Baye Fall nag Baye bu góor moom laa jëkk a xam ci Baye Fall moom ci boppam bu déggee sa kàddu gi dina xam li ma wax booba maa ngi ànd ak ku ñuy wax Dawda Wadd këram laa daan màggale Mbakke yàgg na lu yàgg màggal naa ko di ànd ak Dawda Wadd di dem ci moom ba mu ràññee ma lool kon maa ngi koy ñaanal fan wu gudd loolu ànd ko gër mu sut waajuróom aw fan te dese barke ba
di ñaanal képp kuy liggéey ci rajo bi di ñaan rajo bi yàlla dem ba di ay rajo ak i télé maa ngi koy ñaan ci doole Cheikh Abdou Lahad te sañ na lépp mën na lépp yal na ko sa borom nangu yéen ñi nga xam ne yéen a fay liggéey it yal na sa borom guddal seen i fan wéral seen i cër te yokk seen i xéwal jërë ngeen jëf sant naa ñëpp waaw joxal sama rek. jërëjëf Baye Serigne xam naa bàyyeeguñ la ndax dañu gis ne ni ngay waxee mbégte rek moo fees dell ci sa xol bi ñu bëggoon a xam dëgg-dëgg lan nga yëg ci bis bi ndax gis nañ ne mbégte rek moo nekk moo fees ci sa kanam fees ci sa xol. waaw bis bi moom Cheikh Abdou Lahad rek laa ci gis ak sama waajur ndax sama waajur daa jox soo ak Cheikh Abdou Lahad ba yàlla dogal bi mu toogee ci jal bi da koo jox oto bi mu toogee ci jal bi 68 69 nel kii ne ko na ma dimbali wàññi léegi bi mu toogee ci jal bi 68 69 daa jox sama waajur oto sama waajur ni ko man déwuma oto dara déwuma fenn dikkuma bu ma jógee ci yow laa jëm si bu ma jógee ci yow dellu naa sama kër dem ma feneen mu ni ko mu ne su laa ñàkk bañ a jox dara mu ne ko kon jox ma fas mu jox ko fas 69 jox ko fas 70 73 mu jox ko fas mu ne ko fas yi du ma ko jaay te itam yor gi day métti ci man kon jéggal naa la ko waaye lii jaar na fi ak sama waajur moom Cheikh Abdou Lahad man mii nag sama dund gi ak sama dee Cheikh Abdou Lahad laa ko jox sama dund ak sama dee moom laa ko jox sama yëngoog sama dal moom laa ko jox te gis naa ci Cheikh Abdou Lahad ni ku ñu bind Rasulullah tax mooy gën ngi mbindéef waaye su toogoon ne ku tedd ki toog feet di borom Touba Cheikh Abdou Lahad toog ne ma romb leen fa siyaar Cheikh Abdou Lahad doy na ma man loolu rek loolu moom rek laa gëm waaw loolu rek laa gëm jërë ngeen jëf sama xol sedd na sama xol fees na doy na jërë ngeen jëf. ñu ngi koy ñaanal saa borom yàlla mu yàgg koo def kon muy ñeent fukki atam kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg koo taxawee ñu yàgg ci ginnaawam te lépp lim ci yéene ci liggéeyal ko Serigne Touba mu def ko ni mu ko bëggee ngir jëmmi Cheikh Abdou Lahad mi tax mu koy def ndax moom daanaka léppam daa see ci Cheikh Abdou Lahad rek comme ni mu ko waxee. di jaajëfal bu baax a baax nag mboolem rakkam yi nga xamante ni teew nañ ci bis bi ak mboolem dëkkandoo yi ak mboolem kilifa yi nga xam ni dugal nañ ci seen loxo te yàlla dogalul ñu am jotug man fee teew ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp di wane ni gis nañ seen taxawaay ci bis bi di ko rafetlu kon ñu ngi siyaare ñëpp di baalu àq ñëpp di sant nag bu baax a baax soxna yi nga xamante ni wàllu bernde wi ñoom ñoo ko taxawee ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen ci jaajëfal di leen sant di ñaan ñu yàgg koo teewee ñu yàgg suñ kanam lool ñu yàgg seen ginnaaw ci barkeb Cheikh Abdou Lahad Mbacké ndongale Touba Belal moo ñëw di leen siyaare rek di leen jaajëfal soxna naar bu baax a baax jërë ngeen jëf. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sonsi ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu mboolem ñi nga àndal di nuyu waa rajo bi 105.0 wax dëgg yàlla ci taxawaay bi noonu ko sëriñ waxee léegi rek yéen moom yàlla moo mën a fay yàlla na leen yàlla fay ndax taxawaay bi rafet na lool te lii tamit bokk na ci li nga xamante ne bii Olof Ndiaye day wax ne domp sax ci sot la bokk te presse lu am solo la ci àdduna ndax bari na foo xamante ne bii xañ na moom kàddoom mënu faa àgg wala leetaram wala yeneen mais rajo bi tey jàllale na màggal gi foo xamante ne bii xañ na maanaam jotiwu fa woon loolu nag seen taxawaay te tam leneen li ci ëpp solo mooy yar bi ak teggin yi ndax bi ngeen ñëwee ab yar bu mat sëkk ngeen indaale ay teggin yu mat sëkk macha allah ngeen indaale loolu nag kenn mënu ko fay yàlla moo leen mën a fay yàlla na leen fi yàlla fay ci barke Cheikh Abdou Lahad heure bi démb rek maa ngi ciy def émission man mii ci rajo bi ma nekk muy Benno FM 106.0 tubarkalla macha allah bis bi nag yàgg na lool te mun am na luñ ci mën a seere ndax ba mu koy def Kajoor moom ma ko àndoon yàgg na lool boobaak léegi te boobaak léegi nag waxtu wu nekk day yokk waaye du wàññi ko benn yoon bu ñu xëyee dañ fi wàcce alxuraan def ay istighfar ay salaatu ala nabi guddi gi jànkati xasida yi nga xam ne ñoo dëkk ci koñ bi kenn ku ci ne day feeñal sa yéene ci bis bi sëñ Habib Gueye dana fi jàng tubaarkalla macha allah waaye sëriñ Cheikh Sall alhaji sëriñ Cheikh Sall bu Touba Guy Mbind moom moo koy fanaani ba bët set loolu nag yaakaar naa ni am na solo lool. sëñ Abdou Lahad nag moom wax ci moom lu yomb la ndax day koo xamante ni ma ko waxee démb rek ba may def ci moom émission moom li mu def kenn asamaan la amul ma xool kenn ko ne gis nañ li mu réalisé ci yoon yi ni mu taxawoo yoon wi fi mu yóbbu yoon wi ndax kat
dëkku sëñ Tuubaa sëñ ba wajuram ba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kat dafa waxoon ne am naa ci moom yaakaar waaye yaakaar jooju nag sëñ Abdou Lahad tasu ko nag ndax bi mu ñëwee lu mu war a def na ko lu mu war a wax na ko kenn ku ne gis na dëkk bi ni mu demee woon ay jamono yàgg nga xamante ne màggal Tuubaa daa nga ñëw sax buñ màggalee ba noppi jumaa ji daanaka ak li wër dëkk bi yëpp mégoy cigarette yeeg pon meeg lépp dañ ko daa tonni waaye sëñ Abdou Lahad dafa ñëw jëlee fi lépp orienté waat nit ñi teg leen ci aw yoon wan leen kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kon nag kooku kenn mënu koo fay yàlla rek moo ko mën a fay waaye sëriñ mii tamit ñu di ko sant bu baax a baax wax dëgg yàlla ndax ku am Pastef la man nag damay faral di wax ci rajo bi may nekk damay faral di wax ni sëñ Abdou Lahad du ànd ak ku ragal du ànd ak ku yaafus du ànd ak ku naafiq du ànd ak ku ñimewul lu metti ndax moom yooyu dara dalu ko ci waaw dara dalu ko ci amoon na fit am na ngor am na jom liggéey bi nga xamante ni moom la doon liggéey sëñ Tuubaa it lam doon wax naa sama bokkoon laa ci teg bakkanam la ci tegoon looloo tax bisam ku koy taxawal foog nga ànd ak ngor foog nga ànd ak jom foog nga ànd ak ku fit ñoo ngi ñaan dara ji sëñ Tuubaa bis bi yàlla na ko yàgg a def ñu yàgg koo ànd ak moom suñu borom nungul lépp yéen ngeen yàgg fee ñëw ci barke Cheikh Amadou yéen nag bu ngeen fa jógee tànk yi ngeen seqi ba ñëw fii yàlla na ko yàlla ful muy fan gudd waa na ko wér yàlla yeggale leen ci rajo bi nga xam ne mooy Touba Fall FM itam suñu borom bokk ci rajo yi muy yéegee ba fépp fu ñuy dégg presse ñu dégg leen fa ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul seen mbokkum taalibe la woon Moussa Mbaye rajo Benno FM 106.0 maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ñaan jàmm ñëpp di ñaan dara ji suñ ci waay yàlla nañ ko téye na gën a déwén kenn bañ a manqué bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf mbokk internet yi jërëjëf mbokki Mourad TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax nag ñu ngi leen teewaloon fii ci diwaanu Daaru Saw fekk si fii Baye Alaaji Serigne Thiam mu Cheikh Abdoulaye Lahad di ko jaajëfal bu baax a baax ci bis bi nga xam ne saa su nekk mu ngi koy amal boobaa léegi wax na mu ngi toll ci 40 ans waaye wax na leen lim nga xam ne moom lañ fi jàng ci ay lim kaamilu alxuraan muy junni kon loolu am na solo lu baax a baax waaye ku gis nag ñu fi yëkkati ay kaddu nga xam ne kaddu yu am solo la waaye nga xam ne kaddu yu dëggu la waaye kaddu jub la ak kaddu jubal kon ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp ñi nga xam ne bu subaak léegi yéen a ñuy topp ci internet Mourad TV waaye di ñu topp ci 105.5 studio Mourad di jaajëfal bu baax a baax Moutala Sow saa Touba mi nga xam ne mooy sunu caméraman moom laa àndal subaak léegi di jaajëfal Cheikhouna Niang di jaajëfal ñëpp rek bàyyi ma kenn di joxanteeg yéen dig daje yàlla nañ ko suñu borom bàyyi kàttan nañu wéral ñu muccal ñu ba déwén ak jàmm ñu teewawaat ko ak at yu baree bare jërëjëf Thiam jërëjëf